asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli ji mbokk ñu seetaan suñu seen boo xamante ne Bari News ñu leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñu jiital nuyoo bi suñu technicien bi muy Thierno Abou Ndiaye moo ñu nekk ci wàllu machine yi pour ñu mun a jokkoo ak famille yi ñu ngi nuyu ku yàlla jiital kër gi Thierno Mohamed Saliou Ba ak famille bi yëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñu ngi nuyu tamit suñu mbokk téléspectateurs yi ñoo xamante ne ñu ngi seetaan seen bi di leen jaajëfal bu baax ba tey ñëw nañu continuer suñu waxtaan xam sa diine wa nañu nekk ci période tabaski noonu buñ ko waxee rek wax nga lu bari wax nga fukki fan yoo xamante ne di yàlla waat ci alquran wax nga bisu arafa bis boo xamante ne wax nañ ko keroog képp koo xamante ne ku demul aj màkka bëgg nañu nga wóor bis boobu boo wooree yàlla di lay supprimal bakkaar ñaari at yu mujj ewa bokk na ci tamit ci sunnay tabaski mooy xarum tabaski yëre baax na lu baax la xarum tabaski nag loolu def nekk sunna boo xamante ne incha allah loolu lañ bëgg a ñëw ci kattan yàlla léegi sëy yu bari tas ngir xarum tabaski te xar tabaski boo boolee xar bi yëpp nekkul farata nekkul boo deful yàlla dalay àtte ëllëg mais sunna la dangay dundalaat sunna danga am tiyaaba su fekkee ne dem nga amoo kattan wala munoo laa yukallifullahu nafsan illa wusaha yàlla santul kenn lu munoo mais gis nañ fii Sénégal nit yi des fois ñu bari yàlla baal man pour man deful ti yàlla tax bu dee yàlla moo la sant yàlla nee na boo munee defal boo munul wàcc na la wax dëgg yàlla kooku yàlla sonalu la boo sonee yaa sonal sa bopp nekkul nag munuma rek jeex na déedéet yàlla xam na ku mun ak ku mun mais am na ñoo xamante ne dafa am yeneen yu nekk priorité di jëndi ay yére yu fort yére yu seer weeru tabaski bu paase wala jënd ay xar bu seer pour ngir diw indi na xar bu mag weeru tabaski bu paase ñu am problème location xam nga yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel amaana tiyaaba bi nga amoon ci tabaski bi bakkaar bi ngay am mun na ko jël ba romb ko la bu dañu xoolaat jëf bi ngay def baax na nga sommat jëf ji après jëf ji boo xoolee julli exemple nee na dangay war a laab ci sobe laab ci nangam julli bi normal dangay protéger julli bi lu yàq julli bi nga moytu ko mais su fekkee ne moytoo lu yàq julli boo jullee bu pare nga def lépp nga yàq julli bi amatul sens jaamu yàlla yépp noonu la pexal ba mbir mi jaar yoon pexal nga protéger jëf ji bañ a yàqu léegi ci xarum tabaski lañu bëgg a ñëw nee na wal udhiyatu xarum tabaski sunnatun sunna waajibatun bu war la xarum tabaski du farata dafa nekk sunna bu war ala mani sadaaha ku ko mun moo xam xale la moo xam mag la moo xam góor moo xam jigéen képp ku ko mun rek attan nga sunna bu war la ku munul nag yàlla santu la ko wa aqallu ma yajizu fiha min al asnaani al jazu est-ce que xarum tabaski bi xar boo am rek baax na ay atam la bu dañu xool at yi xool yaa ni melokaan yi dafa am ay ngenelanti laa budda xarum tabaski pour mu mun a mot tabaski al jazu na daay bu dee xar il faut mu fokk boo ibnu sanatin xar bi il faut que mu am at lu mu bon war na am 12 mois mu mun a mot tabaski wa ila am na ñoo xamante ne nee nañu ibnu samaniyat ashurin am na ñoo xamante nee na bu amee 8 mois rek xar boobu mun na mot tabaski wa ila ibnu asrin ashurin am na ñoo xamante nee ne bu amee fukki weer rek mot na xarum tabaski bu dee xar il faut mu fokk wal saniyu min al maazi wa huwa ma awfa sanatan wa daxala fi saniyati bu dee béy il faut mu fokk beneen boñ bi commencé waat
bu dee xar bu fokkee rek baax na xar nag balaa mu fokk foog mu am at 12 mois léegi bu dee béy pour mu fokk ko il faut que mu fokk beneen bëñ bi commencé waat bu dee béy laa budd mu am at mu duggaat ci deuxième année nee na wasaniyu min al maazi maa aw fa sanatan wa daxala fi saniyati bu dee béy pour mu mot tabaski laa budd mu am at dugg ci deuxième année bu dee xar laa budd mu am 12 mois wala 8 mois wala 10 mois ala kulli haal ewa wala yu jiw nee na du mot min al daxaaya ci tabaski min al maazi wal baqari wal ibili illa sani yaa xam ci tabaski ngay def wala hadiya ci màkk bu dee màkk hadiya la nga ko tuddee yàlla ne wala hadiya ma akuufan an yabluga mahilla bu dee hadiya xam nga foofu ngeneel bi gëléem moo gën bu amul gëléem nga ñëw ci nag bu amul nag nga ñëw ci xar bu ñu gëléem bi tamit gëléem bu góor boo amul gëléem bu góor nga ñëw gëléem bu ñu tàpp boo amul boobu ñëw gëléem bu jigéen boo amul gëléem bu jigéen ñëw ci nag bu góor bu ñu tàppul boo amul boobu am nag bu ñu tàpp boo amul ñëw nag bu jigéen ñëw bu ñu tàpp boo amul loolu am ñëw bu jigéen nag bu jigéen fekkee amul loolu nga soog a wàcc ci xar bu dee màkk hadiya gëléem moo jiitu bu dee nag fii ñun tabaski xar moo jiitu xar boo xamante ne bu mot xamante ne mun na tëb yeneen xar yi kenn toppu ko boobu moo gën bu nekk bu weex tamit moo gën incha allah dinañ ñëw ci feebar xar yoo xamante ne du mun a mot ci xarum tabaski incha allah léegi xar bu ñu tàppul moo gën boo amul boobu boo amee bu ñu tàpp boobu moo ci topp boo amul boobu ñëw ci béy bu ñu tàppul boo amul boobu ñëw béy bu ñu tàpp bu ñu amul boobu ñëw boo amul xar bu ñu tàppul ñëw xar bu ñu tàpp boo amul boobu ñëw xar bu jigéen boo amul boobu soog a wàccaat ci béy bu góor bu ñu tàppul boo amul ñëw ci béy bu ñu tàpp boo amul ñëw ci béy bu jigéen waaw nee na bu dee hadiya walla xarum tabaski walla béy tabaski bu dee béy walla nag walla gëléem du mun a mot illa saniyu xanaa mu fokk ko bëñ bi commencé waat bu dee tabaski nee na mën nga tabaski béy bi yaa xam bu ñu tàppul góor walla jigéen ew walla bu dee nag ngay rendi walla gëléem ngay rendi il faut que mu fokk ko commencé waat deuxième bëñ bi commencé ñëw yen wasani min al baqari nee na bu dee béy il faut mu at mu soog a mu am at mu doogaat ci deuxième année mu soog a am yaa ni bëñ bi soog a ñëwaat léegi bu dee nag pour mu fokk ko ba beneen bëñ bi commencé waat maa daxal fi sanati rabiati il faut nag bi am 4 ans mu am 3 ans duggaat ci 4 ans nag boobu moo mun a mot hadiya wala mu mun a nem mun a mot tabaski nee na wasani min al ibili bu dee loo xamante ne dafa fokk ba commencé waat bëñam ci gëléem ay ibnu siti sinin bu dee gëléem foo mu am yaa ni juróom benn at mu am 5 ans dugg ci 6e année boobu moo mun a mot tabaski wala mu mot hadiya léegi nag ñu ñëw ci ngëneelu hadiya bi wala tabaski bi ew dañu ngënelante ne wa fa xoolu daani nee na xar bu góor boo xamante ne kuy la day mun a tëb fi daxaaya bu dee tabaski afdalu min xisaaniha boobu moo gën bu ñu taab xar boo xamante ne bu ñu taabul mun na yaa ni tëb ci xar yi boobu moo gën bu ñu taab boo amul boobu soo ñëw bu ñu taab wa xisyaanuha xar bu ñu taab tamit afdalu min inaasiha moo gën a baax ci ngeneel xar boo xamante ne xar bu jigéen wa inaasuha xar bu jigéen tamit afdalu min zukuril maasi moo ëpp ngeneel béy bu góor xar bu jigéen moo ëpp ngeneel béy bu góor boo amul xar bu jigéen nga soog a ñëw ci béy bu góor wa min inaasiha boobu moo gën a béy bu góor moo gën a béy bu jigéen wa fuhulul maasi léegi béy bu góor bu ñu taabul bu mun a tëb ay yeneen béy afdal min inaasiha moo gën a béy bu jigéen bi wa inaasul maasi bu dee béy bu jigéen
afdalu min al ibili moo ëpp ngëneel gëléem wal bagari moo ëpp ngëneel ci nag fi daxaaya ci tabaski waxuñu hadaaya xam nga dafa am hadaaya am daxaaya hadaaya mooy ñu dem makk def hadiya foofu gëléem mooy nekk numéro 1 nag moo nekk numéro 2 xar moo nekk numéro 3 béy moo nekk numéro 4 bu dee nag daxaa mooy tabaski yaani xar mooy nekk numéro 1 bu góor bu ñu tàppul bu ñu tàpp nag xar bu jigéen xar béy bu góor béy bu ñu tàppul béy bu jigéen yooyu tamit moo ëpp nag bi ci wàllu ngëneel ci wàllu tabaski moo ëpp yaani gëléem bi fale yàpp bari bi la ñu xool fii nag dañu xool ngëneel bi nee ne wa amma fil hadaaya bu dee hadiya ci màkk fal ibul afdal foofu ngëléem mooy numéro 1 summal bakar nag moo ci topp summal daanu yaani xar toppaat ci summal maazu yaani béy toppaat ci béy mooy 4e day wëlbatiku léegi nag ñu ñëw ci loo xamante ne dañu war a moytu ñu war a jënd xar tabaski wala ñu yar xaru tabaski fas yéene tabaski xar boobu il faut nga xool feebar bu ñu waaj a lim ni est-ce que amul ci xar bi nee na walaa yajuuzu fii shay'in min zalika yaa xam nag ngay rendi ci hadaaya ci tabaski yaa xam gëléem yaa xam xar yaa xam béy bu góor bu ala kulli haali awra mooy benn bët bi baaxul xar bi su fekkee benn bët bi dafa yàqu benn bët la am boobu lu mun a mot xarum tabaski xam nga xarum tabaski day mel ni xar ngénte xarum tabaski benn atte la sérieux bugg ci xar boo xam ne bu am défaut parce que xar boobu yowmal xiyaama ci borom xam-xam lu ñuy wax xar boobu yàlla da koy dundaat mu nekk témoignage kat yàlla dafa set yàlla dafa mot yàlla buggul ngay jël dara di jëmale ci yàlla fekk mu am défaut yow tey rek boo xoolee nit ki nga buggante ki nga fonk doo jël lu am défaut di ko may nga bëgg a labat jigéen nga fonk ko lool nga jëm téléphone boo xam ne du tàkk nga ne loolu nga ko may kadu léegi problème démarré léegi ah parce que yow ki nga gën a fonk ci aduna dangay xool li gën a baax nga defal ko kadu léegi nag yow aduna danga am loo xamante li nga fonk ba weesu suñu borom tabaaraka wa taala te li ngay def noonu xarum tabaski bi luy def lépp yow yaa moom parce que yàlla nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum yàlla nee na deret bii du egg ci moom ci kaw suuf lay tuur yàpp bi yéen ñoo koy lekk walaakin yàlla lu mu soxla taqwaa ci ragal yàlla bi xar bi da ngay jënd ci yàlla tax su fekkee ne bis tabaski bii ñëw nga jël xar bi fas yéene dama koy rendi pour taqarruban minallahi pour jege yàlla loolu dong la yàlla loolu rek la ci soxla boo xoolee ñeenti rakk tisbaar lu mu defal yàlla boo bàyyi lu mu yàqal yàlla du dara mais yàlla lu mu soxla foofu yéenee boobu nga def ko ci yàlla tax boo wooree 30 jours lekkoo naanoo loolu lu mu yokk ci yàlla day tax yàlla nekk yàlla yàlla nekkoon na yàlla yow balaa ngay juddu loolu taxul yàlla nekk yàlla de sa 30 jours koor bi loolu pour nga topp ndigal yàlla loolu dong la kat yàlla lu mu soxla foofu yéene boobu nga fas yéene yàlla moo tax ngay def lii aj mag nga dem Safa ak Marwa zam-zam naan zam-zam dem tawaaf nga def yooyu yëpp amul dara loo xam ne lu njëriñ yàlla dara parce que béréb boobu da nga fekk yàlla defar na ko bu pare ñu la am ëpp solo jaar na foofu ñu la gën a ragal yàlla jaar na foofu yow boo jaarul foofu du yàqal yàlla dara boo jaaree foofu du yokk ci yàlla dara yàlla lu mu soxla ci yow yéene boobu gis nga yéene armal bi yàlla loolu la gën a soxla nga xam ne dangay ñëw wuy si sa borom mooy labbayka allahumma labbayka bi léegi nag booy randi xarum tabaski xar bi laa budda mu nekk xar bu mat benn bët bi bu baaxul du mat wala maridatul su fekkee ne xar bi dafa feebar wala gëléem mu feebar wala nag yaa xam wala béy li nga bëgg a rendi dafa feebar du mat wala la arjaa'ul bayyinu zaluha su fekkee ne benn tànk bi baaxul
ñett tànk lay doxe beneen tànk bi mënul dox normal boobu tamit du mun a mot xarum tabaski wala béy tabaski wala nag wala gëléem wala ajafa ak xar boo xamante ne bu wow torop xar bi dafa xiif torop bu dee gëléem dafa xiif torop bu dee nag dafa xiif torop boobu tamit dafa dem ba wow boobu du mun a mot xarum tabaski allati laa saxama fiha amul benn graisse wa yuttagaa fiha al aybu kulluhu su fekkee ne xar bi yépp dafa am défaut danga koy moytu walal masbuqatul uzni su fekkee ne xar bi tamit nopp bi danga ko dañu xar nopp bi daf xar nopp bi ñaar léegi nag lu ñu xar ci nopp bi boo lemee nopp bi laagi motul ñetteelu nopp bi loolu dara su fekkee wér na su fekkee lu ñu xar ci nopp bi dem na ba diggu nopp bi ëpp na ñetteelu nopp bi masalan boo lemee nopp bi 3 fois lu ñu xar noonu ëpp na premier xaaj gannaaw wala xaaj bi xar boobu du mun a xarum mot xarum tabaski mais su fekkee ne lu ñu xar motul loolu kat yi wér na amul benn deret loolu dara nekku ci illa an yakuna yasiran xanaa ñu xar ko tuuti pël yi day def loolu bu ñu bëggee def alaama mandarga ci seen nag wala seen xar wala seen fas dañuy jël dara après def ci mandarga fu mu mun a dem bu ñu demee mandarga bi la ñuy xool ala kulli haali wa kazalika al qadu su fekkente ne tamit nopp bi dañ ko dagg lu ñu dagg noonu lu tuuti la wér na dara nekku ci mais su fekkee lu ñu dagg dafa xaw a bari boo lemee nopp bi 3 fois lu ñu dagg noonu mot na genn walla parti boobu du mun a mot xarum tabaski mais walla dañu dagg lu ñu dagg ci nopp bi dafa tuuti mais wérul mu ngi am deret du mot xarum tabaski beneen bi wa maxsuratul qarni bu béjjënam damm xar bi béjjën bi dafa damm bu dee nag béjjën bi dafa damm walla béy béjjën bi dafa damm inkaana yutimi su fekkente ne lu damm noonu day indi deret mais su fekkente ne lu damm noonu wér na indiwul benn deret su fekkee day indi deret fa laa yajuuz du mot inkaana lam yutimi fa zaalika jaa'iz su fekkente ne dafa damm béjjën bi dafa damm mais indiwul benn deret wér na dara nekku ci mais su fekkee ne béjjën bi dafa damm béjjën bi fi mu damm noonu ci bopp bi mu ngi indi ay deret bi lu mu tuuti du mun a mot xarum tabaski yaa xam nga jëndi ko tey 18 heures su mooy tabaski dem ci guddi benn béjjën bi yaa ni damm mu indi deret xar boobu du mun a mot xarum tabaski fekkee am nga beneen xaalis dem nga jënd beneen xar tabaski bu fekkente ne amoo xam ne kam boobu mënul mot léegi nag ñu ñëw ci mbir yoo xamante ne dañu war a bàyyi xel su fekkente ne dañu rendi suñu xarum tabaski xar boobu nekkul xar boo xamante ne danga am gan rek saay bu nga sentir nga koy rendi wala ngay dem di noos say waa kër rek di rendi di noos nee na xar boobu xaru jaamu yàlla la nee na wala yali rajul zaba udiyati bi yadihi lu gën ku jënd xar bi ku fas yéene xaru tabaski fekk mooy rendil boppam loolu moo gën waxuñu keneen bu ko rendalee du wér de day wér mais ci ngollu ngëneel moom rendil boppam bu amul ngont loolu moo gën loolu nag baada zabil imam ginnaaw imaam rendi na bu pare su fekkee ne imaam daa am lu mu rendi la bëgg tamit ñu gëstuwaat ci loolu su fekkee imaam amul xar ñu ñëpp jënd xar bàyyi imaam imaam mun na joxe kot bu ngeen demee rendi leen kenn warul rendi xaram imaamam fu muy jullee jàkka imaam bi boo déggee imaam rek jàkka fi ngay jullee bu njëkk dañu am imaam am xaadi mooy boo xam ne attekat la comme justice léegi ay tribunal moo ko remplacé léegi imaam boo xamante ne imaamul abbasi moo xam ne day mel ni li ñuy waxee xalifa généraux yi comme ni ngay wax xalifa général bu murit wala xalifa général bu tijaan wala xalifa général bu xaadir wala laayal ala kulli haal imaam bi imaam boobu boo xamante ne moo kippe moo dirigé zone bi wala moo dirigé Sénégal wala gën wala ci Sénégal kooku bu rendee ñëpp mun nañu rendi mais comme loolu amatul dañu dépendre si imaam jàkk yi rek kenn ku nekk jàkk fi ngay jullee say waxtu juróom yi kooku mooy sa imaam kooku bu rendee boo ñibbee mun nga rendi bu joxee tamit ordre bu ngeen demee ngeen rendi ala kulli haalin
wa man zaba qabla an yusbal imam képp ku xëy rek moom dafa am na kat ñemewul jabaram xam nga jigéen yi bugguñu xaru tabaski bii naaj moom ñemewul soxna si dafa jógee jàkk rek mu yoonam ne ko ci imaam rendi na wala imaam jox na ndigal mu jël xar bi rek rendi ko fekk imaam rendiwul joxul ndigal xar boobu du mun a mën wa man zabax képp ku rendi xaram tabaski qabla an yusbihal imaam balaa imaam di rendi mu njëkki imaam rendi aw yanharu wala fekkente ne gëléem mu rendi gëléem bi ci façon luñ ko rende mooy xamu luñ ko waxee ci wolof mooy inhaar xam nga gëléem bi danga koy jam ba mu dee xar danga koy rendi léegi nag bu dee gëléem mu dem rey ko daal ala kulli haal balaa imaam di rey xaram wala di joxe ndigal aada udiyatu boobu du mot il faut mu jëndiwaat beneen xaru tabaski wala beneen gëléem kon in uridu illa al islaaha mastadaatu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi